waaw ñu ngi sant ñaari équipe yi doon jogante yëpp di leen jaajëfal xam naa li fi nekk ci ay note mooy waa Guy Mbind wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ am nañ 15 points bu dee waa Foras am nañ 30 points kon waa Foras ñoom ñoo qualifié final incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaar xam naa sëñ technicien bu ñu mënee afficher musaabaxa ñaareel bi ñu woo équipe yi nga xam ne ñoo ko war a joxante incha allah ñu mën a tàmbali liggéey bi. daa mel ni ba di neexul de amul xaalir bindal ma ko jege yi waaw jërëjëf sëñ Xaadim kon ñu ngi lay sëñ Xaadim kon jàmbaar nga wax nga dëgg war nañuy tudd sa tur ayo dafa mel ni dese naa tur yi dese naa leer ci ñun de bu fekkee mën nañu ko bindal wala nga joxoon programme bi ma xool ko ci waaw école bi waaw muassasatul aafiya muassasatul aafiya mën nañoo ñëw bu fekkee ñi ngi may dégg mahad durusul islamiya tookoor ba aywa kanzul muhtadiin tookoor ba mooy mahad durusul islamiya bu mujj bi lan la tawfiqul hadi ok tawfiqul hadi ayo muassasatul aafiya li dirasatul islamiyya mën nañoo féete ci kii bu njëkk bi muassasatul aafiya waa tawfiqul haadi mooy topp moo mujj mën naa taxawee nii moom mahad durusul islamiyya tookoor ba ñooy deuxième ana kan zul muhtadina ñëw nañ aywa
aywa su ko defee équipe yi dañuy présenté wu kenn mën naa présenté wu waxaale ki mu dendel. bismillahi rahmaani rahim. maa ngi tudd Ousseynou Lo ànd ak sunu mbokk Sëñ Fallou Bousso ñu teewal fi muassasatul aafiya li dirasat al islamiyya. Sukran mahad durusul islamiyya tokkoor ba. salaamaaleykum wa rahmatulah. Fallou Bousso. salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi tudd Baye Saliou Ndong ànd ak sëñ Abdourahmane Seck ñu teewal fi mahad durus islamiyya tokkoor ba. salaamaaleykum wa rahmatulah. Abdourahmane Seck. Kenzu. salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi tudd Serigne Saliou Sakho di jàngee Kanzul Muhtadin ànd ak sama mbokk soxna Maysi ñu présenté Kanzul Muhtadin. Ndey si nga wax. salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi tudd Serigne Fallou Bari ànd ak mbokk mu naan Baye Ibrahima Ndiaye di teewal fi Mahad Cheikh Saliou Mbacke Tawféexul Xaadi. Fallou ba nga wax. Fallou ba ak kan. waaw xam naa kon dañuy tàbbi bu baasaratan ci liggéey bi comme niñ ko waxee rek ñeenti jawla lay doon kenn ku nekk am na ñetti question kon première question bi ñu ngi koy laaj muassasatul aafiya ila ay iqlimin kaana yantami iqlimu Louga qabla infisaalihi an hada al iqlim kon dañ lay laaj région de Louga avant muy nekk région boppam fan la bokkoon atum 1976. Saint-Louis daa mel ni du noonu jumhur Jurbel sukran Jurbel la kon ñu ñëw ci mahad durusul islamiyya moom it même question ila iqlimin kaana yantami iqlimu Fatick moom it ci ban région la bokkoon 1994. waaw 84 waaw. région de Kaolack. Sukran région de Kaolack la bokkoon noonu la saxee ñu ñëw ci ki ci topp yow it région de Matam fan la bokkoon 2008. Kanzul Muhtadin. mi bokkoon Saint-Louis. Saint-Louis al ijaaba saxiixa. aywa Tawfiixul Haadi région de Kolda fu mu bokkoon 1984. Tamba est-ce que Tamba la jumhur déedéet keneen Casamance kon ñu tontu ko rek mu gaaw ndax temps bi aywa
ñu ñëw ci ba tey muassasatul Afia seen ñaareelu question lii kan moo ko wax ibaara bi may waaj a wax nahnu ila xalilin min al adab ahwaju ila kasirin min al ilm ndax Abdullahi ibnu Mubarak la wala Pascal wala Socrate. ñaari tur yu mujj yi des nañ koo dégg ñaari tur yu mujj yi nga wax kan ak kan la. maa ngi Abdullahi ibnul Mubarak ak Pascal ak Socrate. asila ixtiyaar yi la. naam kon Abdullahi ibnul Mubarak. Abdullahi ibnul Mubarak al ijaaba saxiixa. aywa mahad duruusul islaamiya yow it ibaara bii may waaj a wax innana laa naamalu li anfusina bal naamalu li watanina waxu baaxin wa nahnu zailuun ndax Taa Xuseyn moo ko wax wa Mustafa Kaamil wala Kisra. bamtuwaatal ibaara bi. ibaara bi mooy innana la naamalu li anfusina bal naamalu li watanina wa huwa baaxin wa nahnu zailuun ndax Taa Xuseyn la wala Mustafa Kaamil wala Kisra. Mustafa Kaamil saxiix kon moo ko waxoon. ñu ñëw ci Kanz kan moo wax lii xad maata xawmun wa ma maata makaarimuhum wa aasha xawmun wa hum fi nnaasi amwaatun ndax Shaafi'i la wala Kaab ibnu Zuhayr. ibaara bi wax ko mu leer. tur yi Ash-Shaafi'i wala Kaab ibnu Zuhayr wala Xazaali. qad maata xawmun wa ma maata makaarimuhum wa aasha xawmun wa hum fi nnaasi amwaatun. Alxazaali la imaam Shaafi'i moo ko waxoon saxiix. aywa ñu dem ci Tawfiix yow it wax ji kan moo ko wax al mawtu maa sidqi xayrun min al xayaati maa al kazib. Aristo al ijaaba saxiix. aywa ñu ñëw ci mahadu al Afia li dirasat al islamiya ba tey seen ñetteelu question mal maqsuud bil muhli fi qawlihi taala yawma takunu samaau kal muhl suratul maarij ay 8 al muhl yawma takunu samaau kal muhl mal maqsuud bil muhli fi qawlihi taala. almohli mi ngi firi beteex. mi ngi firi beteex. biteex alxakam naam comme kaza ibn nuxaas comme noonu beteex di def noonu la asamaan def. aywa ñu ñëw ci équipe ñaareel bi suñu borom bu waxee wa takunul jibaalu kal ayni lan lañ jublu ci ayni.
mooy dafa ci bëgg a wax ne doj yi day ruus ba mel ni poussière. bët yi day ruus ba mel ni poussière. la mooy ka suufi almasbuuqi alwaanan fil xifa wa tayraan bi bir riix mumtaaz. léegi maaxadu kanzul muhtadiin suñu borom fi mu wax ni yawma tarjufu raajifa ci suuratu naaziaat lan lañ jublu ci raajifa? mooy an nafqatul ula. naam an nafqatul ula nafqata alfana allati yatazallalu kulla shay'in maaha mooy wal bufta bu jëkk bi. tawfiix wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha. lan mooy sidratul muntaha? garab gu nekk àjjana. garab gu nekk àjjana. àjjana. alxakam am na yeneen yu fa nekk yu bokkul ak moom de looloo tax. aywa kon ñu dem ci jumhur day mel ni mooy sajaratu nabqin an yaminil arsh allati la yatajaawazu ahadun minal malaayika. jayid kon dafay mel ni question yi ñu yàggalewaloon équipe yi jeex na, dañuy ñëw ci question yi nga xam ni ku njëkk yëkkati yaa koy tontu. aywa mal agrad ash-sha'riyya al aktharu intisharan fi dawawini ash-shaykh al-khadim. almadh. kalla aywa almadh mooy muassasatul al-afiya tookër ba aja aywa almadh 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 al agrad lañ laaj almadh waxuma algarad al agrad laa wax agrad agrad shahriya waaw waxuma benn almadh almadh الثناء الثناء demal الوصف الوصف waasil wala pare nga aywa الرساء الرساء aywa bismillah المدح madh التوسل tawassul الدعاء الدعاء التعليم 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 aywa keneen aywa almadh madh assalaat assalaat salaat lan salaatu ala nabi aywa at-tawassul at-tawassul al ijaaba saxiixa ñett yooyu la mooy tagg yonente bi ak tawassul ci suñu borom ak julli ci yonente bi. aywa masmul muahada allati bi mujibaha an intahat al harb al alamiya al ula ban aywa muahadatu Versailles. muahadatu Versailles. Versailles aywa 1919 mooy 1919 naam saxiix waaw
non xam nga bu dee tanafus yi bu commencé rek damaa war a taxaw. waaw mooy convention bi nga xam ni moo tax li ñuy tuddee première guerre mondiale jeex loolu ñu tuddee traité de Versailles wala convention Versailles moom amoon 1919. aywa tuddal at taarix al kaamil wal milaadi li wafaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al hijriya. mi nekk bisub altine lépp na ngay tudd bu ci bàyyi dara. bisub altine tombeeg 12 fukkeelu fan ak ñaar ci weeru rabiul awal mooy weeru gàmmu tombenteeg atum 11 saxe ande milaadi milaadi yi mi ngi tolloog 633 ci weer bi ci weeru octobre aywa ñu jàll ci keneen. aywa da ngeen tontu mubasharatan. bisu altine. ajaw bisu altine 11 hijriya dëppeek atu 622 miladi. daa mel ni du noonu. keneen. bisu altine bu dee maam yi hijri bisu altine la tomanteeg 11 hijri fekke ci at yi mu tomanteeg 11 hijri nekkoon bu dee milaadi kii la 622 700 aywa ki ci mujj. bisu altine 11 hijri bu dee milaadi 612 day mel ni noonu njëkkanteeg waxtu wi mi ngi tolloog altine fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awal nekk ci 11 hijriya tombeek 9 juin 632. aywa beneen question bi mooy bi ci mujj ci tanafusi yi. masalamu fil bay'. li ngay wax leeru ci ñun de. noonu na tontu moo gën. bay' am na lu ñuy tuddee salam. naam am na lu ñuy wax salam ci bay' mooy maanaam joxe njëg nga joxe njëg àppal nit ki ab dig mu war la ko ca andil ci dig boobu. saxe day mel ni tontu bi noonu la mooy njaay moo xam ne dañ koo fas njëg ga jiitu marchandise ma di ñëw jayit day mel ni loolu mooy jawla bu njëkk bi dañuy jox ñu doon noté ñu wax ñu résultat yi nu mu tëddee soog a ñëw ci jawla saaniya bi. waaw asalaamaaleykum léegi li nga xam ne moo fi wadd ci ay note bu dee muassasatul afiya am nañ 40 points bu dee ñetti équipe yi ci des nag dañoo exiko ku nekk 20 la am léegi il faut ñu xool ba xam nañ leen di tàqalee.
aywa léegi day mel ni ku njëkk a yëkkati rek waaye yéen bokk leen ci ku njëkk a yëkkati rek boo ko tontoo yaay qualifié direct Mata aussi sa daaray kaamil aywa sëñ Fallou mooy Kanzu taxawal Kanzu 1977. aywa taxawal 77. 1977 1977. 77 saxee kon day mel ni. Cissé la waat. aywa. Cissé la. non kële moo juum waaw daa juum li mu njëkk wax moo baaxul ki mujj wax moo baax la waaw non non ki mujj wax moo baax la ok kee moo wax lu baax non kii ah waaw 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 kon xaaral ñu laaj vaar ba xam xoolal ñu vaar ba waaw ki njëkk a wax aywa kon vaar nee na ki njëkk a wax le moo baax le ki njëkk a wax moo baax le loolu la vaar wax xaar naa mooy Kanzul Muhtadi aywa kon kee moom qualifié na yéen ñaar ñi ci des lañ war a tàqale am na xasiida gu ñu wax laamiya al mashhura di ko tuddee baanat suaad xasiidatu baanat suaad kan moo ko taali Kaab ibn Zuhayr mooy Kaab ibn Zuhayr ibn Abi Sulma Mumtaz kon day mel ni kooku tontu na question boobu kon day mel ni jawla bu njëkk bi jeex na day mel ni làmbi xam-xam moom noonu lay tëddee faaw rek am ñu xaar kon tawféex ñu ngi leen di félicité bu baax a baax di leen jaajëfal ci participation bi rek am na solo fii mooy njëkk a tànn kon affaire yéen a féete ne waaw léegi dañuy tànn ci maxaawir yi nga xamante ni si moo nekk sama kanam
am nañ fi mexwar bu njëkk comme ni ñu amee woon ci jawla bu njëkk bi rek mooy alfuruxaatu lugawiya moo fi am ak aljuxraafiya ak al ulum ñetti mexwar yooyu la. muassatul afiya moo rawoon moo war a njëkk a tànn. alfuruqaatu lugawiya. alfuruxaatu lugawiya aja kon mën nañoo dem. waa afiya mal farqu bayna alximaam bi kasril xaa wal xumaam bi dammil xaa. naam alximaam yaani almawtu mooy dee. alxumaam yaani assayf mooy jaasi. assayfu. sayf la kon day mel ni danga bi nga njëkk a wax noonu la ximaam moom mooy dee waaye xumaam nag mooy assayidu wala wasmu sax seen maaruuf mooy koo xam ni kuñ xam la rek. deuxième question bi mooy mal farq bayna as-suxuur bi fatxi siin wa suxuur bi dammi siin. bu dee as-suxuur mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu bu xëdd. bu dee as-saxuur mooy li nga xam ne moom la ñuy xëddee. alxakam naam kon ma ne su ko taloore mooy as-suxuur bi fàttali mooy taam wa saraab alati yatasaxaru bihi wa suxuur bi dammi siin nag bu ñu ko waxee mooy tanaawulu taam mooy li ngay xëddee. lan la arab di tàqalee alxamlu wal ximlu. alxamlu wal ximlu. bu dee alximlu di kasril xaa. mooy loo xam ne dañ ko yenn ci ginnaaw. bu dee alxamlu mooy loo xam ne dañ ko yenn ci biir. ci biir dara lañ ko yenn. baax na mumtaaz kon ma ne kon xamlu mooy loo xam ne dafa nekk ci biir ximlu nag mooy loo xam ne danga ko yenu ci bopp wala ci ginnaaw. sa ñeenteelu question mooy lan arab nan lay tàqalee diggante alxata'u wal galatu. alxalat suñ ko waxee mooy loo xam ne lu nit ki xam la waaye da koo def da koy teg ci njuumte te tey ko waaye xam na ne lii njuumte la mu da koy def waaye tey ko mu koy def. bu dee xata nag mooy loo xam ne ba mu cay tàbbi xamul woon ne lii xatalee doon. non alxakam dafa mel ni xakam yi nee nañ am na loo ci jot a tudd xalaat mooy moom li nga wax ci njëkk li nga njëkk a wax ci xalaat noonu la mooy mbir moo xam ne da nga koo teg ci lu dul noonu rek da nga koo def ci tem demewut noonu mën naa nekk sawaab mën naa bañ a nekk sawaab ci te bopp waaye xata nag moom laa yakunu sawaaban fi ay wajhin buñ ne lii xata la loolu moom mooy loo xam ni lii lu njuumte la lii njuumte la loolu mënta nekk sawaab. aywa ñu ñëw ci toppoon deuxième bi mooy kanz moo ci toppoon kanz yaay tànn ci ñaari mexwa yi géographie ak ulum science. géographia. aywa ñu ñëw ci géographia. masmul jihaaz alati yustaxdamu li xiyaas al irtifaa bu ñuy bëgg a natt ab hauteur ab kawewaay lu kawe ban jihaaz lañ koy nattee ban appareil lañ koy nattee.
waaw mooy hijru meetar. waxal leer. hijru meetar. loolu de daa mel ni bëriwul lu ma koy dégg aywa. hijru meetar am na. altimètre ñu ngi koy nattee jihaaz bi ñoo altimètre. aywa deuxième question bi mooy kusuufu sams xam nga ko li ñuy wax muuru jant nan lay amee. mooy comme jant bi bu demee ba nga xam ne niir yi da ko muur boobu loolu mooy waral kusuufu sams di am. bu niir yi miiree nii mu bu demee ba tolloog niir yi. loolu la ñuy wax xusuuf waaye kusuuf la ñuy wax kon kusuuf mooy saay bu weer bi demee ba nekk ci diggante suuf si ak jant bi mooy ba nga xamante ni si weer bi dafa dem ba nekk ci diggante suuf waaw li mu njëkk a wax waaw li mu njëkk a wax mooy xusuufu sams ak kusuufu sams bokkuñ waaw moom li ñuy wax jàpp jant ak jàpp weer waaw éclipse. waaw xusuuf bi ëpp lum diire wax nañ ni diire na juróom-ñaari minute ak ñaar fukki seconde ak juróom-ñeent éclipse des soleil lañ koy wax. aywa sa ñetteelu laaj mooy maa akbarul xaaraat masaaxatan continent bi nga xam ni moo gën a rëy ci yaatuwaay. Asie. aywa kon boobu saxiix Asia la continent bi tolluwaayam toll na ci 5,45,000 kilomètres murabba presque moo tolloog 1/3 ci suuf si yëpp. sa ñeenteelu question mooy maa akbaru baxrin fil aalam géej gi gën a rëy ci monde bi. baxar waaw. baharul abyad. mooy baharul abyad al mutawassit saxiix kon day mel ni tontu na question boobu mooy la mer Méditerranée wax nañ ko mooy baxaru boobu. ñu ñëw ci ñetteelu mexwar bi mooy science kon day mel ni yéen amut xiyaar. maa law nu croyate dammal bayda li ñuy tuddee globule blanc ban couleur la amee. baamtu laaj bi. croyate dammal bayda am na lu ñuy tuddee globule blanc ci ulum ban couleur la amee. ramadi aywa jumhur laalaw na amut couleur mumtaz. feebar bi ñuy wax jabet maradu sukar lu koy sabab. mooy suukar soo xamante dafa ëpp wala mu wàññeeku. suukar bu ëpp wala mu wàññeeku. waaw suukar mën naa ëpp rek de te du tax nga jabet mooy su demee ba li ñuy tuddee insuline bi ñu doon wax sànq saay boo demee ba mu wàññiku ba amatoo ko te pancréas bi di ko produire insuline boobu su ko amatut mooy tax nga jabet. aywa ban cër ci doomu aadama mooy cër boo xam ni deret du fa egg.
loo wax cër. waaw. waaw mooy deret fépp lay yegg ci doomu aadama ba mu des fenn place boobu rek lañ la laaj gaawal balaa heure bee jeex dafa mel ni nee nañ temps bi jeex na aywa xarniyatul ayni mumtaz aywa moom la ñuy tuddee peru bët aywa day mel ni jawla boobu jeex na su ko defee déedéet daa mel ni ok fii 4 daa mel ni jeex na de 4 ngi 5 ngi nii jeex na am na ñetti question waaw waaye fii dafa mel ni des na benn doon dëgg de fii 4 question la waroon a doon ma xool ba njëkk bi ñu programmé dafa mel ni dafa am bii dafa manqué woon benn question léegi yow sa 4e question dañ lay laaj fatratul haml ci jigéen ñaata la nga wax ko maanaam ab ëmb lu muy diire ci ay bis ak ay semaine akthar aqal min yëpp da di akthar mooy alxaalib
aywa gaawal tuuti heure bi bu fekkee ci suur yi ñoo ngi gis 270. bu fekkee ci semaine yi ñoo ngi gis 40. aywa day mel ni jours yi moom da nga koy juum 280 lay doon ci jours yi toll ci 40 usbu kon ñu jox xakam mu jours yi la wax. moom am na benn kii am na benn problème kon ñaar yi dañoo waaw su ko defee muassasatul Afia am na 20 points Kansul Muhtadin moom it am na 20 points su ko defee mahad ad durus al islamiyya ñoom ñooy toog ba déwén incha allah ñu ngi leen di félicité bu baax jërë ngeen jëf. mais dañoo calculer al aqal aywa mahad durus islam yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen félicité ci te di leen encouragé laa mi xam-xam la waaw xam naa question bi jàll sànq tamit dañoo juumoon ci calcul bi dafa mel ni lim calculé woon exact man naa baax dañoo calculé woon al axlab rek li gën a bëri waaye même li mu wax nii mënees na ko accepté mooy 270 yi mënees na ko accepté ak 40 semaines boo ko calculé ci 9 mois yi day tolloog loolu waaw waaye teewul nag 10 rek nga am du tee da ngay xaar dégg nga jërëjëf. aywa ñu ñëw ci jawla bu mujj bi ñan ñoo ci des. aywa kon dafa mel ni Afia ñoo fi def ak waa Kanzul Muhtadin jawla bu njëkk bi ñu ngi leen laaj waa Afia bayin almajazul mursalu alaqatuhu fi ma yati alquran daf ni fa man shahida minkum ash-shahr fa man shahida minkum ash-shahr falyasumhu majaaz mursal ngay génne ci aaye boobu ak alaaxa bi loolu laaju balaaxa la waa fii ñoo moom question boobu.
aywa bismillah. foofu li fa am mooy itlaaqul kulli wa qasdul juz foofu majaas mursal bi loolu la maanaam juz'iyya mooy alaaqa bi daal. alaaqa bi juz'iyya la. juz'iyya naam. daa mel ni du noonu. Sababiya. alaaqa bi mooy mi ngi nekk sababiya. kon majaas bi mooy saxr bi ndax saxr kenn du ko gis waaye weer la ñu gis kon saxr gi dafay nekk sabab la ñu nekk ci fi wujudi saxr mu daal di itlaax saxr jublu ci hilaal jublu ci saxr nga xam ne alaaqa bi sababiya lay doon. kanz nawul majaas nga ñuy leeral yow ci aaya bi wasalil xaryat allati kunna fiha wasal al qaryat allati kunna fiha waaw kon da ngay wax nawul majaas wax alaaqa bi nawul majaaz xaaliya bu fekkee lii bi ahlal xarya la woon wax mu ne alxarya nawul majaaz bi la nawul majaaz bi leeral ko majaaz boobu nu mu tudd majaaz mursal la majaaz mursal saxiix yaa ngi soog day leer majaaz mursal la alaaqa bi xaaliya la mooy ahlul xarya aywa waa afiya mata taassasat munazamatu al mu'tamarul islaami am lu ñu tuddee al mu'tamarul islaami mooy congrès islam mooy organisation boobu bu mag boobu kañ lañ ko sos ñu bàyyi xel barab bi wàññi cooli tuuti. « 1967. 1967 ndax loolu la lan la ah 1970 la aywa waa kan mataat assasat munazamatu al waxda al afriqiya li ñuy tuddee unité africaine bu njëkk ba kañ lañ ko sos 1963. 1963 ah 2002 sori na loolu de aywa 1961 lañ ko sos mooy unité africaine bu njëkk ba avant union africaine di am aywa afiya man huwa alxaywaan alladi yasmau daqaata qalbi saa xatta masafatin baida am na xayawaan boo xam ni mën naa dégg montre li muy def nii tig-tig ji muy def mën na koo dégg maanaam am na xaasatu sama boobu donte dafa nekk ci diir bu sori xayawaan boobu ban xayawaan la
aja mu gaaw tuuti temps bi. annam la. annam la daa mel ni du loolu de. ñëw loolu alkalb la alkalb kalb mi ngeen xam. aywa kanzu maa hiya alxasara allati yustaxraju minha alxariir allati yusnau minhu assawb. am na benn xasara boo xam ni mooy benn insecte boo xam ni li ñuy tuddee soit mën naa génn ci moom nga xam ne mën nañ ciy liggéey sax yére xariir boobu kan la xasara boobu enfant kan la waaw. ankabut. ankabut. naam duudatul xaz lañ koy wax mooy xaza mooy sax boobu noonu. aywa ñu ñëw ci as'ila tanafusiyya yi ngeen bàyyi xel bu baax par équipe bu ne dafa kenn di yëkkati mu gaaw. sëñ Tuubaa lañ bëgg nga tuddal ñu année bim làqu hijriyan wa miladiyan lépp nag bu ci bàyyi dara. bu dee ci hijriya mi ngi tolloog ñaar fukki fan ci weeru muharram 1346 bu dee ci miladiya mi ngi tombeek 19 juin 1927. léegi du noonu xam naa léegi damay laaj ba xam ndax sila bi ñee dañ ko jël. aywa ma raddu ko aywa équipe bi ci des. waaw bu dee maam ci hijri mi ngi toll ak 1346 ci weeru muharram di fukki fan ak juróom-ñett bu dee miladi jàppale miladi 1927 weeru juin weeru juin waaw. waaw. aca date bi des na ñooyam baaxul des na de walla la nga xamoon jeex na. aywa loolu mi ngi toll ak altine 18 muharram 1346 ci gàddaay gi tombeek 19 juin 1927 19 ji nga bàyyi juillet laa bëgg am afwan yooyu juin la wax mais juillet la. aywa ñetti baraba ngi nii yoo xam ne yonent bi xaw na fee woyafal fen yan la. mooy ci guerre. ak nit buy waxtaan ak soxnaam. ak mu gaaw ay mu gaaw. ak maanaam defar ñaari diggante ñaar ñoo xam seen diggante daan neexut daal. naam saxiix kon mooy loolu mooy ci wàllu guerre mooy bu fekkee da nga koy jublu xudan ak booy defaree ñaari nit ñu bëgg a yéwéne ñaari doomu aadama ak góor guy waxtaan ak soxnaam ngir bëgg cofeel gën a dox seen diggante. aywa xadiis boobu Ummu Kalsum bintu Uqbata ibnu Abi Muayt moo ko solo. aywa ñetteelu question bi ban diine moo gën a tasaaroo ci Afrique. Sëñ Fallou. diinul islam. diinul islam saxiix. ñeenteelu question bi dama bi ci mujj. parfum bi ñuy wax misk ci ban xayawaan lay bàyyi ko.
alxazal. alxazal saxiix. kon loolu mooy kéwél mooy question yi ñu fi amoon incha allah xam naa dañuy bàyyi ñu yor kii kon dafa mel ni dafa ni dañoo taadul kon faaw ñu tàqale leen de ba xam kan mooy dem final. aywa xool leen baax waaw wax nañ ko waaw dañoo taadul ñoom ñaar dañoo taadul dañ leen di tàqale ku nekk 20 points la am ku jëkk a tontu ban saxaaba moom la turam ñëw ci alxuraan. sëñ Fall Afia. Zayd ibnu Xaarisa. Zayd ibnu Xaarisa kon day mel ni sens nag am na ci aywa kon day mel ni aywa day mel ni kon foofu la jongante bi yam naa ñu ngi félicité ñëpp làmbi xam-xam nag noonu lay demee moom faaw am ñuy dem am ñuy xaar bokkut ak yeneen làmb yi Fatxul Manaan moo dem moo tudd Mahad mooy Mahad aywa dafa mel ni Fatxul Manaan aywa waaw joxe résultat yi benn joxe résultat yi joxe résultat yi pare joxe ko résultat yi benn waaw su ko defee kon résultat yi nii la demee kon Muassasatul Afia ñoom ñoo am 30 points su ko defee Kansul Muhtadin ñoom am 20 points kon Muassasatul Afia ñooy finalu incha allah ñu ngi félicité bu baax waa Kansul Muhtadina di leen jaajëfal jërëjëf. waa dafa mel ni final bi le 28 lay doon final bi le 28 lay doon ci diggante Fatxul Manaan ak Mahadu Seyxul Xadim Mahadu Seyx Muhammad Murtada Sam ak Afia Muassasatul Afia li dirasat islamiyya ak markaz Soxna Maymuna Mbàkke le 28 ci weeru Ramadan su boobaa nag ñaari final lay doon am na boo xam ni franco arabe bi la ak boo xamante ni si arabo islamiye bi la moom ñaari final yooyu lay doon am na tamit musaabaxatul mutun boo xam ni dina am incha allah àllarba bii di ñëw incha allah. comme ni ngeen ko xamee ci daare kaamil muhaadaraat yi nga xam ne mi ngi koy taxawal fii ci bëccëgu weeru koor bi
suba ci fukki fan ak juróom ci Ramadan danañ am waxtaan bi di zahiratu tasawul fi Sénégal asbabun wa hulul mooy phénomène li ñuy tuddee yalwaan wala mendicité ci Sénégal yan ñooy causes yi ak yan ñooy solution yi. kii moo ñu koy defal al mufattish sëñ Cheikh Mbacke Niang incha allah képp ku ko mën a teewe nga teewe ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. فاز الذي